jërëngeen jëf mbokki internet yi bës total tv ginnaw bay awakaay ousmane sonko sesire rek li nga xamantene sina modi senat commissaire électoral national autonome ñoñe rek ño wara amal at jamana ji jamala rek ci ki di président ousmane sonko ginnaw ba dce bañala rek li nga xamantene sina modi fils de prenance jox ko ki di président ousmane sonko salay awakam jëlé ndoko rek sesire li nga xamantene modi senat ba taxna rek man nan nako na ay bisi neew wala ay fan fek senat rek dina ci addu lu mel nonu sulu neew rek dati addu ndax manam lolé Ousmane Sonko dina sa jëlé ndam ndax ñoñe bis buñ ko atté ba jox xandam rek ki di président Ousmane Sonko dina dati mëna récupérer li nga xamantene ci rek modi apo fils de prenance am ñoñe di senat ñom ñoo ci wara addu ko ki di président Ousmane Sonko nak batay muñ to jot ci fils de prenance am ginnaw ba ka ay dafé don jëli feulé sa déjà ñu gantal ko ko bañ ko ka jox diko wax na rek atté ba nga xamantene ci rek amal non nan ko fofé ségen sor définitive gul jéxagul ndax ta nak ñi né bu état dafa dogulon ab recours ba tax na rek wawé la atté jéxagul ba tax na rek mënu no jox ko ké di fils de prenance ki di président Ousmane Sonko ak wa passef ba tay man nan na dañuy taxawé né gul ndexar ba président Ousmane Sonko benen lu atté genn ñu maska jox fils de prenance